kii kon ba léegi ñuy wéy ak yéen ci reportage bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Touba Daaru Tanzil ànd ceeg Serigne Modou May Lo Serigne Modou May ibnu Serigne Dame ibnu Serigne Cheikh muy amal bis bi nga xamante moom lay sant ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul boobu ba léegi nag ñi ngi ak yéen ci wàllu reportage ànd ceeg suñu réalisateur Serigne Moustapha Diop waaye ñi ngi nag dalal bu baax a baax di tatagal suñu Serigne suñu wasila suñu xuratu aynin muy Serigne Dame Lo ibnu Serigne Cheikh Amsatou Lo ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ko kontaane di ko bégee waaye tamit di ziare ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay rakkam moo ànd ak ñoom ku ci mel ne Serigne Cheikh Lo Baye Fall ak Serigne Cheikh Mbacke Lo ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Ndiaye ak Serigne Cheikh Gueye waaye tamit Serigne Moustapha Ndiaye Massamba di jàngkatu xasida bu mag waaye tamit sama xarit sama Serigne Cheikh Abdou Karim Lo moom ci kanam tuuti incha allah rabbi da ngeen dégg kàddoom waaye balaa ñuy dugg ci kàddu yi jox ko Serigne Abdou Karim wax ci turu sëñ bi dañuy daal di jox ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Dieye Massamba Serigne Moustapha Dieye Massamba mu yëkkati ay baatu xasida balaa ñu commencé liggéey Serigne Moustapha bismillah bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi arrahmani arrahim alquran akramani akramu bilkitabi bila muadatin wala hitabi akramani akramu bilkitabi bila muadatin wala hitabi laxannani tafsira wa tawila muxnin ladaya qaladan tanwila qiraatul qur'anu lil jinaani li junnatan taaba biha janaani rafa'ani al qur'anu rafan qafada man saawu taqaddumi fanqafada aataani al sikra al hakimi man jahal humriya akbar riddaahu fan jahal isa qara'tu aw katabtu harwala iblisu fawran maha man taqawala najaani al munsilu bil qur'ani hatta qaddawtu mawrida samaani hamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna shukhtin hinda sarsara law sanaa'i wa rilwaani bila saqatin musqaada li min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatan min hartalna wa fiha jamma man saara inna lasina ila sarsara qad qasadu siyarati faraqu daarayni awsara inna lasina ila sarsara qad qasadu siyarati faraqu daarayni awsara waltuf bina wa qawwina wa kun lana وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم أدي برم تبا macha allah loolu am na solo lool wax di xaajata kulli muslimin jërëjëf Serigne Moustapha Dieye Massamba mu am solo lool kon nag suñu réalisateur dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Karim Lo bu ko defee moom mu daal di yëkkati kàddu yi nga xam ni moo koy yëkkati ci turu Serigne Dame sunu wasila sunu Serigne bu ko defee kon Serigne Abdou Karim ñu ngi lay ziare baax di la bàyyi nga jotale kàddu yi nga xam ni moom la sëñ bi wax nga jotale ko bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa sunu wayjur di Serigne Dame Lo xalifa Serigne Cheikh la Amsatou xam naa kàddu yi sax dañu lot lool si yëkkati ko
waaye nag ndekam ndigal la moom am ndigal moom mu jëfee rek waaw waaye xam naa nag doon toon lu ñu waajal waaye ndekam ndigal la ñu jëfe ko rek xam naa kàddu yi nag dañ ciy jiital sant rek ak ñaan si bis bi nga xamante ne moom la ñu wusi tey di sëriñ Mudu di doomam taxawal bis bi di ko tuddee ko sant sëriñ Touba si weeru sell wi sëriñ Mudu nag sëñ daam nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ndax doom la joo xamante ni doom ju ko sagal la doom la joo xamante it ju neex a doomoo la ñun nag suñu rakk la waaye sëriñ bi moom sant na ko bu baax te it gërëm na ko nag gërëm lu wér nag ndax sëñ Mudu tout tànk la boo xamante ni dara ñu rek lu sëñ bi rek si sëñ bi rek ci lay xëy ci lay gont waaw foo ko gisee muy dox rek xamal ne si sëñ bi lay dox waaw boo ko séenee rek léppam sëñ bi la waaw boolewut dara sëñ bi ak ci caaxaan waaw léppam sëñ Tuubaa la léegi nag ku mel noonu nag boo ko amee da nga ko war a jàppale bu baax te ñaanal ko moo tax sëñ bi nee na mi ngi koy ñaanal bu baax te di ko ñaanal sëñ borom bi gën koo kattanal te gën koo dëral ba yéen ji mu am ci liggéeyal sëriñ Tuubaa mu def si lu kawe njortam te bis bii lépp lu mu si bëgg ba tax mu koy def yàlla na ko sama borom bi defal waaw xam naa kàddu yi sax sëñ bi dama ko waxee woon nag na mu ko bëggee woon mën naa romb li waaye nag ñun suñu tëlëg wax te moo tax ñu yemale foofu kàddu yi ñoo ngi jégalu nag lu ci dëng rek ñu xam ne suñu matadi la waaye sëñ bi moom bëggoon na kàddu yi gën a yaatu gën a leer daal waaye nag dañoo tëlee wax moo tax waaye daal kàddu yi daal sëñ bi daal moom nee na sant na ko bu baax gërëm na ko it tamit ñu koy ñaanal bu baax a baax ndax ab sag la waaw dañ ab sag la man nag si ginnaaw sëñ bu waxee kàddu sëñ bi nag ab sag la waaye ñun dañ naan ab sag la su ñun ñëpp suñu rakk la waaye pësteefu mag ñi la yor waaw ndax ne mag ñi daan doxee na lay doxee sëñ Tuubaa moom yëmale ko ak dara léppam sëriñ bi la sëñ Tuubaa xasida yi alxuraan rek si lay xëy si lay gont tout tànk yi mu àndal yi ñoom ñëpp si la leen nargal si la leen yar si la leen nàmptal wax tout tànk boo si seen muy dox ni muy mokkale alxuraan noonu lay mokkale xasida yi tey noonu la leen jàngale siira sëñ bi maanaam téere sëñ bi nga xam ne dañu ko bind si sëriñ bi ñu mel ne sëñ Mouhamadou Diop Lamine Diop Dagana nga xam ne bind na sëriñ bi ay Irwaanu Nadim ak yooyu yëpp dañ koy tëralal da leen ko jàngal loolu nag day gën a firndeel ak bëgg sëñ Tuubaa waaw kon nag ñoo ngi koy ñaanal baax suñu borom bi gën ko sàmm te gën ko aar ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi mu def fi kayo njortam barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ Maam Góor ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaare waaw waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay ziyaar bu baax tey ñaanal seen rajo bi suñu borom gën kaa yaatal ba gën a barkeel ci barke borom Tuubaa macha allah sëriñ bi ñu gis ni yow ak sëriñ bi démb la woon tey yan yëg-yëg nga am bi nga xamante ni ñëw nga ci bés bi waaw xanaa kontaan lool gannaaw bi ñaanalee sëriñ Muntaxa suñu borom gën ko fee yàggal te yokk ko ak wér te dolli ko tawfiix ci sëriñ bi ñaanal ko xalifa Baye Fall suñu borom defal leen ko te defal ko ñëpp rek ci baaxub sëriñ bi màggal gi neex lool rek ci barke borom Touba waaw yëg-yëg gi moom mooy kontaan goo xam ne daal jéggi na dayo lool ndax sëñ Modou May nekk na koo xam ne daal kenn la ci ñun daal wax dëgg yàlla ndax fu man di dem rek wax dëgg yàlla ñaari dana benn mu woo sëñ Cheikh wala mu woo ma ngir bëgg ñu ànd fa waaw sëñ Modou May daal kenn la daal wax ci ñun waaw. voilà naka nga gisee bis bi nga xamante ni mi ngi koy sant Cheikhul Khadim mu tàmbalee ci café ba tey ji tey macha allah fu nekk nit ñaa ngi fay jóge di fa ñëw. waaw xam nga sëñ Tuubaa moom moo amul tànk gannaaw moom tànk kanam rek la am moom te moom la suñ borom di wax naan wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu maanaam man dal ladhi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifu maanaam daal suñ borom loo ko lebal rek maanaam mu fay la lu ko gën a kii te sëñ Tuubaa moom noonu la mel moom boo ko lebalee moom noo toll ci moom daal noonu la lay fayee waaw noonu la lay fayee moom sëñ Tuubaa gis nañ ni toll na ci sëñ Tuubaa foo xam ne moom neexut a xam. sëñ Modou kay moom sëñ Tuubaa rek la gis moom. sëñ Tuubaa moom sëñ Modou moom sëñ Tuubaa rek la gis ndax dafa nekk koo xam ne ndax xam ne gisoo ne néegam bii sax néeg sëñ Tuubaa la ko tuddee waaw maanaam li gën a jafe mooy utal néeg sëñ Tuubaa waaw te fi mu nii ku amut maanaam ku nekk ku amut dignité fii du fi dugg waaw kon nag sëñ Modou moom wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaanal yàlla daal suñu borom gën kaa yokk te dolli ko tawféex ci sëriñ bi te li mu yéene ci xale yi muy jàngal suñu borom defal leen ko bañ nekk dëgg-dëgg murid saadix te gis nañ ay xale yoo xam ne ni ñu doxee ndax xam na bis bi boo xoolee ay mbokkam dañuy ñëw de waaye dongo yi ñu ëpp lu ñuy def ci bis bi waaw ndax dongo yi ñoom gàcc galaama daal wax dëgg yàlla macha allah. say dernier kàddu. samay dernier kàddu mooy sant sëñ Tuubaa
waaw di leen sant yéen di leen ñaanal seen lii rek suñu borom jëmale ko kanam ci barke borom Touba jërëjëf. kon ñu ngi lay ziare baax seex bi kontaan nañ aywa mbokk yi ñuy seetaan seen chaîne bi di Jàngat TV ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziara di leen kontaanee di leen bëggee di am mbégte lool tamit ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy safar gi wala boog bis bi nga xam ne moom la Serigne Modou Maylo ibnu Serigne Dame di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ren nag mu tombeeg le 24 août ñu ciy ànd ak tamit yéen comme ni ngeen ko déggee ci annonce yeeg ci vidéo yeeg yëpp ak plateau yi bis bi kon tey la ñi toogee nag kenn koo xamante ni suñu Serigne la suñu wasila la waaye tamit mooy ki nga xamante ni moom la ñu duppee Serigne Modou moom nag ñëw na ci bés bi comme ni ñu ko defee woon daaw dañuy ñëwaat ak moom ci waxtaan bi Serigne Modou ñu ngi lay ziare baax baax di la nuyu. yal na yàlla nangu ziar bu tabarkalla jërë ngeen jëf tabarkalla yal na yàlla yeggale seen yéene bu baax ci barke Serigne Touba. waaw Serigne bi ñu ngi lay ziare baax ñu gis ni tamit ki nga xamante ni moom lañ la tuddee muy Serigne Modou moom mooy amal bis bii di ci sant Cheikhul Khadim yéen yëg-yëg nga ci am. yéeg-yéeg bi day asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sant Serigne Touba di ñaan Serigne Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko lool te waral ko yàggale yéeneem ci lislaam ak ci yoonu Cheikhul Khadim te ànd ko moom yéeg-yéeg bi di leen sant yéen ñi taxaw ngir gën a jotali bis bi ñëpp jot ci yéeg-yéeg bi nag mooy xol bu sedd rek ndax yëngu daa mënta ñàkk boo yëngu jëm ci sunu borom it yaa ngi yëngu jëm feneen kon nag bu la yàlla dimbalee ngay yëngu jëm ci sëriñ bi loolu ak cant rek la di ñaan yàlla mu yàggal taxawaay bu baax a baax a baax sëñ Daam mi ma ko dëppee it nga xam ne man la ko tudde day sama rakk di sama lépp waaw di sama jawrin kon bu Moodu demee ba am bis bu mel nii woote ko taalibe yi daje fi ngir sant Serigne Touba ñun ñëpp la ko defal waaw waaye ngaabu gépp la ko defal nag ndax ngaabu feet gu ne la fa bokk léppam ngaabu la kon daanaka waa ngaabu ñëpp a ngi fii man nag li ma ci gën a sante mooy man lañ ko duppee maa ko andi woon ci daara ji yàlla dogal na sama njaboot gépp it ci moom lañ jànge wax dëgg yàlla fa tabaarkalla ba ñëpp bind kaamil andi kon bu defaatee lii kon ñun la ko defal ndax loo xam ne lii ñëpp la war bu ko kenn jëlee gàddul ko boppam ñëpp ko yoral njukkal ndax jàng ak jàngale ñëpp la war moom nag bu jëlee jàngale def ko muy métier nga xam ne dañu koo wàcce ñun ñëpp dañ ko ñaanal sama borom dolli ko kattan ba mu yeggale leen yéene ci yoonu Serigne Touba yi te ñun ñëpp nu ànd ko moom suñu xol sedd na ci bu baax a baax tubaarkàlla. ok sëñ bi ñu gis ni sëñ bi mu koy doog a commencé muy sëñ Modou ci cafetière café la commencé ak benn basang ñu gis ni tey macha allah yaatu na ba média yi sax jot nañ ci àdduna bi yëpp laay wax loolu lan lay tekki ak lan mooy waral loolu ñaareel. na ci la la war rek boo tegee sa tànk fi nga ko war a teg la la wër bu ci sa yoon nekk kon na ci la la war la la wër boo ko xalaat sunu borom a koy loolu boppam man mii di bàyyam ba may dem Côte d'Ivoire bisu màggalu ngaa bëgg ba ma koy tàmbalee kafteeru meew laa ko tàmbalee te ba nga fay jógee ñaari nag rey nañ ko ak yow war a àndal kon loola dafa mel ni dafay doppiwaat turandoom andi ko te it li ma la wax rek teg nekk fi nga war a nekk rek la bu fekkoon ne daray caaxaan a ngi ci du àgg fii waaye lépp day sëriñ bi waaw te sëriñ bi moom boo tàmbalee mooy yeggalal boppam waaw ca kanam la jëm nag incha allah waaw ci kanam la jëm nañ ko ñëpp ñaanal rek waaye ca kanam la jëm bu soobee yàlla am na tàmbali waaye doo nga yem waaye. loolu am na solo kon sëñ bi ñu jox la nga def say dernier mot rek daal di ñaanal ñi mbooloo mi. waaw sant ñëpp rek maanaam doo tudd kenn ndax ñëpp bokk ci bis bi li ma ci doon la ñëpp doon nan ñaan rek bis bi yàgg te luñ ci ñaan sama borom nangu ko ci darajee Serigne Touba waaw jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf kon mbokk yi kooku moom mooy Serigne Modou Maylo moom lañ tuddee Serigne Modou mi nga xamante ni moom mooy def bis bu am solo bii nii kon xam naa dañuy demaat ci kanam tuuti rek ñëwaat nañ ci reportage ànd ceeg suñu chaîne bi di Jàngat TV ak suñu réalisateur bi di Cheikh Moustapha Diop incha allah rabbi. noo kii sama gaay la monsieur le maire ngoog ndeysaan Serigne Mamadou mi ngi noonu ndeysaan monsieur le maire mi ngi noonu di ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Diop. ak tamit ñi nga xamante ni ñoom waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mbacke Mbodj monsieur le maire moom balaa ngay dugg comme temps amul ñu daal di koy jël monsieur le maire ñu ngi lay ziare bu baax di la bëgg. yàlla na yàlla nangu ziar ñu ngi lay ziare bu baax a baax
di la jaajëfal di ziare sëñ Modou May si bis bi ñu ñëw bokk ko moom muy bisu safar mu koy def di kenn si ñun di sunu sëriñ sunu xarit sunu dëkkandoo sunu jarbaar tey nag bi ñu ñëw ñi ngi ànd ak conseil municipal bu Dalangaaw ñu ràññee si Ibrahima Diop di conseiller municipal ak sunu mag Serigne Mbacke Mbodj aussi des conseillers municipal di président commission domaniale di waa Ngaabu nag bokkan moom lépp bokkan moom bis bi voilà sëñ bi kon daa mel ni bis bi ala daw benn parce que tamit dañuy gis ni autorités yi ñaare yu mel ni pour ñu gis leen denc maam day xaw a jafe yow na nga bàyyi lépp malgré taw bi ñëw ci bis bi yan maanaam relation nga am ak sëñ Modou ba mën a def loolu waaw moom relation yi comme ni ma la ko waxee rëy na ñoo koy administrer parce que si suñu commune la bokk waaye day sunu sëriñ tamit di sunu mbokk waaw kon li ñu tax ñu war a ñëw si bis yu bëri na bokk si sunu commune di sunu mbokk di sunu sëriñ di sunu lépp loolu moo tax ñu bàyyi yitte yëpp malgré taw beeg yitte yi mais dañuy ñëw bokk koon moom ba mu jeex tàkk. macha allah am solo am na solo. monsieur le maire ba ci kanam aywa kon mi ngi noonu kon doon gan ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci bés bi ngir maanaam célébrer ko ànd ko ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Maylo mu doon bis boo xamante bis bu am solo la kon mbokk yi ci kanam tuuti rek ñëwaat ak yéen ci yeneen i jotaay incha allah rabbi. aywa mbokk yi seetaan seen chaîne TV bi di Jàngat TV ak Ngabou Média ak Bichri Ngabou ñu ngi leen di ziare baax a baax di leen bégee di am mbégte lool nag comme niñ koy def ak yéen ci suba ba léegi ci reportage yi ni amal jagleel ko màggal gi nga xamante ni wala sant gi nga xam ne Serigne Modou Maylo ibnu Serigne Ndam moom moo koy amal di ko jagleel ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ren nag mbokk yi mi ngi tombeek le 24 août 2023 fii ci Touba Daaru Tanzil ba léegi nag ñu ngi woy ak yéen ci liggéey bi mu mel ni dafa am nag daayira yoo xamante ni ñoom ñoo ñëw ziar si ngir feeñal seen yéen ak seen kontaan te jëme ko ci jëmm ju tedd ji di Serigne Modou Maylo daayira yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew nag mooy daayira taawunu alal birri wa taqwa ki nga xamante ni moom mooy seen jëwrin mooy Serigne Rijal Ndiaye ki nga xamante ni mooy ci soxna yi soxna Fat Diouf waaye beneen daayira mooy daayira Miftaaxul Muna wa Wusul ki nga xam ne moo leen jiit mooy Serigne Mbacke Lo ak Soxna Maylo kon bu ko defee mbokk yi dañuy daal di dugg ci liggéey bi rek daal di jox ki nga xamante ni moom mooy Serigne Rijal Ndiaye bu ko defee kon moom la ñuy jox bu ko defee mu daal di wax ci turu ñi nga xamante ni ñoom ñooy daairatu taawunu alal birri wa taqwa tey nag ñu am mbégte lool ñëw fii nga xamante ni ci ziar bi la ngir amal seen ziar waaye tamit amal seen i kaddu cant ak seen i kaddu yi nga xamante ni moom lañ ci bëgg a jotale Serigne Rijal ñu ngi lay ziar baax di la bëggee. aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen ziar bu baax a baax di rafetlu teewaay bi di am yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bis bi ndax Serigne Modou May mi nga xamante ni moom lañ fi fekk si suñ borom dafa def mu doon jëmm ju yàgg ak ñun doon it koo xamante ni mën nañ ne daayira bi di daayira taawunu alal birri wa taqwa tur wi sabab bi ci moom la jóge ndax moom moo joxe tur wi bi ñuy ziyaare ji Serigne Abdou Karim mu am taxawaay bu mat sëkk nag ci daayira bi ni mu ko jàppee ak ni mu àndeek ñun ci bis bi laylatu xadar gi nga xamante ni moom la ñuy def at mu jot da ciy ànd ak ñun di ñu ci jàppale bu baax a baax nag doon it ku bëgg daayira bi doon it ku ko bàyyi xel lool waaw maanaam boo gisee ñu teew fi rek da di nim ñu jàppee la ak yéene ji nga xamante ni am na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba te ñun ne dañoo doon ñoo xamante ni fu ñu dégg liggéeyub Serigne bi rek dañ cay daal di bëgg a teg suñu tànk def sa suñu kéemtalaay kàttan rawatina moom mii nag ndax doonul ne lii rek moo ñu boole dañoo bokk dëkk mu nekk Ngaabu doon suñu sëriñ nag yàgg ak ñun lool ñu taxawal daayira tamit mu ciy ànd ak ñun lépp luñ jóg buñ geesoo gis ko ci kon yàlla na nag bu dee def safar di sant Serigne Touba ñu ànd ci ak moom ban ko dalee def ba léegi nag mën nañ ne daayira bi at mi jàll la ci tàmbalee ñëw ak ren te fas nañ yéene di ko ànd ak moom bu soobee Serigne Touba heure bu ko wootee rek bu geesoo danañu gis ndegam soob na Serigne Touba ndax dañoo am ci moom yéene lool am ci moom ak cofeel rawatina waa daayira bii nag ndax am nañ ci moom ak sopp bëgg nañ ko wallaay lancim boo nee safaru Serigne Modou May gi ñoom ñëppay bàyyi seen yitte yëpp la tax loola nag mooy maanaam yitte ji yin gis mu jox ko daayira bi ak maanaam ni mu mel ak daayira bi ak ni mu mel ak ñun day di kilifa nag bu wàccee boppam mën a def ak ñun rek maanaam dañuy sant bu baax a baax kilifa la kon bu mënee ànd ak ñun ñuy liggéeyal sëriñ bi heure bu ñu geesoo gis ko rek
dañuy sant ndax li nga xamante ni ci la nekk muy daayira daa doon loo xamante ni doonut loo xamante ni maanaam lu kii la lu rëy la ànd bi muy ànd ak ñun nag dañ ciy sant Serigne Touba bu baax di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam te yàggal ko di sàkk ci moom it mu ñaanalal ñu mbooloo mi ndax ay tuut tànk rek ñoo ci nekk di liggéey te wallaahi lancim am yéene liggéeyal Serigne Touba lool doon ñoo xamante ni tamit ñu bëgg Serigne bi lan ñuy sàkk ci moom mu defal ñu ñaan bu baax a baax di ziare tamit maanaam Serigne Mouhamadou Ndiaye mii xam te ni moom la ñuy àndal ci liggéey bi muy daayira Miftahul Muna Wusul ñu teewal fi tamit jëmmi xidmatul xadim mu doon kuréel goo xamante ni mën nañ ne ngaabu googu ñu nekk ci tund wi yëpp moo ñu lëkkale doon benn daayira muy ngaabu xidmatul xadim fu ñu jóg teew rek foofu jëmmam la ñuy jóge moom la ñuy teewal kon ñu ngi sant bu baax a baax te di ziare ñëpp di ñaanal sëñ bi suñ borom guddal aw fanam ba yéene jëm am ci liggéeyal ko Serigne Touba ak maamam ja Cheikh Amsatou suñ borom defal ko ci ñu kaw a njortam ñu ngi tuub di jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon mbokk yi kooku mooy Serigne Ridial Ndiaye moom moo doon wax ci turu daayira bi nga xamante ni moom mooy taawuna alal birri wa taqwa xam naa bu ko defee rek balaa ñuy jàll ci Serigne bi kàddu gi mu yëkkati dañuy dem ci beneen daayira bi nga xam ne ñëw na muy daayira Miftahul Muna Wusul ki ko jiite mooy Serigne Mbacke Lo ànd ceeg soxna Maylo ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëwriñ di leen fàttali ni yéen a ngi ànd ak seen chaîne TV bii di Jàngat TV ak Ngaabu Média ak Bichri TV Ngaabu kon boo ko defee dañuy daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Mbacke Lo mu jël ci Serigne Modou Ndiaye boo ko defee moom mu daal di jël kàddu yi daal di koy wax ci kanamu Serigne bi daal di feeñal seen mbégte ak tamit seen i ziyaaraat kon Serigne Modou bismillah. bisimilah ahasubillahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen siyaare bu baax di siyaare Serigne Mouhamadou May Ilo di am mbégte lool ci jataay bi woote muy sant Sëñ Tuubaa di safar ñu ànd ko moom nag comme ni ko Serigne bi waxee léegi lépp di mbégte suñu xol sedd lool ci bis bi ndax ku la woo ci liggéey Sëñ Tuubaa moo la dimbale te yàgg nañ fee teew suñu jëmm rawatina ànd ak moom ci liggéey bi ñu ànd ak moom ci xidma muy liggéey sëriñ bi loolu nag ñoo ngi koy rafetlu lool te gis nañ ne lépp ak sant la ndax yokkute am na ndax booba léegi bu ñu ko tàmbalee ba léegi waxtu wu ne ñu ngi cee gis suñuy njëriñ ñun ñëpp kon loolu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax sëriñ bi di ko ñaanal ci kattanu sëriñ bi yàlla na ko suñu borom gën a dëpp kattan ba bis bi bu ñëwetee mu gën a faaw ko lii insha allahu rabbi ñoo ngi sant tamit di soxnaam muy soxna May moo jiite daayira bii ñuy wax ci turam ci soxna yi moo leen jiite muy daayira Miftahul Muna Wusul mu soxna sëriñ bi moo leen jiite ca dëkk ba ànd ak ñoom liggéey bi moo tax soxna yaa ngi ci biir sax ñu ngi leen sant bu baax ku mel ne soxna Faddam soxna Mbay ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ñoo leen di sant bu baax ànd ak ñoom daal ngir teew ci bis bi suñu xol sedd na ci lool te am nañ ci mbégte di ñaan bis bi yàlla na ko sëñ bi yàgg woote ñu ko yàgg wës ci barkeb sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax a baax suñu xol sedd na lool yàlla na yàlla doole taxaw di sant ñi fi teew nag mbooleem sig yëpp bàyyiwoon benn sig rek ñoo ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu kon kooku mooy Serigne Modou Ndiaye doon yëkkati li nga xamante ni mooy kàddoom waaye tamit yoru kàddu waa daayira Miftahul Muna Wusul yëpp nekk fële ca Ngaabu di ziare baax tamit soxna Maylo moom mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu soxna yi ñu ngi koy ziare baax di ko bégee di sàkku ñaan kon bu ko defee sëñ bi mi ngi ni toog sëñ bi gannaaw ba nga déggee kàddu yi jóge ci ñaari jëwriñ yi yow tamit yan kàddu nga xamante ni moom nga leen di jox comme yóbbal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp muy daayiratu taawun alal birri wa taqwa ak daayiratu Miftahul Muna Wusul di am mbégte mu yaatu lool moo xamante ni xëy na ñàkk a wax dadul lu yàlla waaye li nekk suñu xol mu ne su ko wax ci làmmiñ ci ànd guñ ànd ak noonu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ndax dama bokk ci ñoom ñu bokk ci man ñuy benn lool yàgg bokku dëkk bokk cosaan waaye ñu am yéene ci man lool ni ñu ko waxee léegi am yitte ci man lool bis bi bu jotee saa yu ko jàppee rek waxtu wu nekk dañ ci jokkoo di am ci yéene lool daal te ku xool jotaay bi xam nga ne am nañ yéene ci jot ci bis bi kon nag xëy na liñ bëgg a wax mënuñu ko ak waxtu yi xam na dañoo war a amal waxtaan ci baas bi ñu ngi leen di ñaanal daal Sëñ Tuubaa gën leen taxu baax a baax ànd bi nga xamante ni ànd ngeen ko di liggéeyal Sëñ Tuubaa
yàlla neen sëñ Tuubaa doole dëgëral ñu ànd lañ nag ma seeral la ko yaa ustaas ndax kuy yëngu nga ci rajo yi waaye ñu ànd lañ ñuy liggéey sëñ Tuubaa ay ndaw lañ yoo xamante ni daal sëñ Tuubaa doo nga leen ñor di yeewoo tunu ngaabu bokk ab xidma ñii xëy na muy taawunu ñoo féete ngaabu sànqaay te ngaabu sànqaay fa la sëñ Tuubaa ñëwoon miftaaxu ñoo féete Daaru Lo ñu ànd doon benn nag soppante bëggante te yàlla rek tax di liggéeyal sëriñ Tuubaa kon mbooleem ko ñuy seetaan ci àdduna bi nga xam ne ngaabu ay ndaw yi fa nekk di liggéeyal sëriñ Tuubaa rek fa nekk ñoo xamante ni dara ñor leen lu dul sëriñ Tuubaa ci sëriñ bi la ñuy xëy ci sëriñ bi la ñuy gont kon dañ leen di ñaal sëriñ Tuubaa dool leen taxaw baax a baax gën leen dëgëral fépp fu ngeen bëgg a àgg daal yéen a ko xam yàlla na leen fa sëriñ Tuubaa àggale kàddu yi moom wax dëgg li ma bëgg a wax dëgg-dëgg mënee su ko wax waaye sañ nañoo ñaan rek di sant bu baax it sëñ Ibrahima Lo mii moom yi nga xam ne bis bi da koo jël moom damay wax ne fu mu àgg ci man daanaka fu ko àgg rek moo yor mbooleem rajo yi ngay dégg ñu koy sonorisation yooyu yëpp moo ko yor fa sonn ci fan yi yëpp mi ngi def entretien kon maa ngi ñaan ci barke borom Touba waxuma la sax ay rajo waaye na dund ba ay baas lépp lu mu bëgg ci doole Serigne Touba yàlla nañ toogaat fii bañ ne sax baas yi sax moo koy baas waaw day am naa cër ci Serigne Touba daal loolu maa ngi koy dogal ndax sama rakk la waaye ku ma joxul cër la ku am ci man yéene la waaye yéene ju mu am ci man nag fas yéene naa koo delloo kon nag ñu ngi koy ñaal fépp fu mu bëgg a àgg yàlla na ko suñu borom àggale waaye di tëjee ñaan gi ci Bichri TV bu ngaabu suñu rakk moom ko ak ngaabu média nga xamante depuis bande annonce ba tey ñu ngi koy ànd ak noonu ak yow mi nga xamante ni tey nga fi ñëw andi jàngat TV mooy di wax dëgg yàlla di liggéey bu rafet di la ci soñ bu baax ci bis bi waxtu wu nekk su ñëwatee na bàyyi xel ne bisam la bu mu xaar te sax ñu ko ci soñ ñetti télé yi nga xamante ni teew nañ fi di ay site kenn ku ci nekk daal loo yéene te xalaat ko te bëgg ko ci sa xel ci sa xol yàlla na ko sëñ Tuubaa defal ndax li ma wóor te wóor ma xëy na ñun da duñu dara ne fii ma toog ni diis na ci man lool sax ndax toogoon ci suuf mooy li ma taam waaye ni ngeen ko sàkko ci noonu rek moo tax ñu def ko waaye du xam-xam bu bari du daraja du ab juddu ndax ñu baax doo nga fi nekk ñuy dund sëñ Tuubaa waaye nag ginnaaw dañ ko soog def ci man nangul leen ko waaye diis na ci man lool wax dëgg yàlla kon daal ñu ngi leen di ñaal sëñ Tuubaa dool leen taxaw sëñ Tuubaa dool leen defal tawfeex ju yaatu lool lépp loo xamante bëgg ngeen ko yàlla na ngeen ci am lu kawe seen jot bis bi ñu yàgg koo def at yu bëree bëri ndax bis la boo xamante ni yàlla xam na ne li ma ci xam du luñ mën a wax ci làmmiñ wallaahi duñ ci dara lépp sëñ Tuubaa moo ko téel bopp luñ xam la ndax bis bii wallaahi mi ngi tàmbale woon ci baraadab café maag dong ngay képp keroog bañ amee pas-pas yi ko def it seen tuuñ woon ne sax doomu aadama dinañ ko jóg ñu ko daan def ay at yoo kenn daawuñu rax def nañ ko ay at yu yàgg lool ba yàlla dogal mbirum Sëñ Tuubaa rek moom amul tànk ginnaaw di dox ba at mu ne bu ñëwee day foo xam at mu romb loolu nag tawfeex Sëñ Tuubaa rek la kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal Sëñ Tuubaa doon leen tawfeex baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu jéggi ci kàddu bu baax waaleykum salaam wa barakaatu mbokk yi kon mi ngi noonu ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ki doon yëkkati kàddu mooy Serigne Modou May Lo ibnu Serigne Dame Lo ibnu Serigne Cheikh di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na te tamit ku ko xam-xam ni Cheikhul Khadim rek la gëm te nii mu ko waxee rek la amee man li ma gëm te xam ko moom mooy du jóg ci di ma ñaanal te ñun ñëpp it te it la ma doon wax démb ak bërki dem maa ngi gis lu ëpp lool tey kon nag maa ngi koy seetaan mboolem téléspectateur yi ko ñaanal yàlla may ko tawfeex ak gudd fan ak wér-gu yaram kon bu ko defee dañuy tàllal loxo ñun ñëpp rek soxna yi ngeen tàllal loxo yi ñu ngi leen sëñ bi leen mi ngi leen sant baax ci taxawaay bi di ñaan yàlla sàmm leen yàlla barke lépp yaa rabbi vraiment kenn Cheikhul Khadim rek ñi ci rek baax ñëpp mi ngi leen di sant voilà ma nga kon bu ko defee kon ndeysaan waaw xolam moo sedd lool waaye nag ala kulli xaal lépp matale na suñu yaakaar dolli ko leen bu baax suñu xel yi dal na loolu nag ndax ndaw yoo xamante ni dañuy gën ngir Sëñ Tuubaa dañuy wax ne dëkk bu la gën a baax la ay ndaw rek ñoo lay ëppale gën a baax la ay mag te ñëpp ay ndaw la Sëñ Tuubaa dong leen ñoom kon loolu rek lañ ciy seere te lu baax dong lañ xam ci ñoom buñ ko toppee daanaka fi la dinañ fi yàgg ndax rawatina tamit ngaabu comme li nga wax rek ñu xam ni ay taalib rek a fa nekk ñu bëgg Sëñ Tuubaa rek a fa nekk loolu moom mooy li am solo ñu dund Sëriñ Tuubaa la dari nag média mooy toll foo xam ne ñun ñi di waxee nu nekk waaye ñun ñi dëkk ngaabu xam ko xam na ni ay taalib Sëñ Tuubaa ñoo fa ne kon bu ko defee soxna yi ngeen tàllal borom kër yi ñeen ñëpp rek ñu fas aajo yi sama waa ji borom sonorisation bi moom it yal na yàlla moo tali te barkee lépp incha allah aywa kon ñu tàllal loxo yi sëñ bi daal def ñaan bismillah bu fekkee ñenn ñi waa ñu xaw naa woyof dañoo bëgg a def aw waxtaan waaw ci sëriñ bi
très bien ma ngoog voilà ma ngoog kon sëriñ bi neen na kon voilà suñu paree kon ñun ñëpp nañ dem ca bâche ba ñu fekkee waxtaan bi di wax sëñ Moustapha Diop rek na ko bu ñu waxtaanee pare ci la ñuy doog a def benn ndey bañ mu yàkkamti du yàgg incha allah rabbi aywa kon sëñ bi yàlla na yàlla mottali yooyu taal leen loxo yi baax a baax ay bisimilah am incha allah aywa mbokk yi kon mi ngi noonu kon